mu ne sëñ bi mujj nag di jëmm joo xam ne rek ngëneel li ko yàlla defal ci wet gu ne muy ci xam-xam muy ci leneen amu ca moroom te ku ne xam ne ne amu ca moroom baaraam yépp moom la ñuy joxoñ ci ngëneel li ko yàlla defal ak raw gim raw ñépp ci wet gu ne mujj nag ku xamut ku ne ci moom ngay ñëw mu xamal la ku amul it ci moom ngay ñëw mu amal la ku ñàkk boo dikkee mu jox laa jox ba nga tàggoo mu ñàkk ku xamut it boo dikkee mu xamal laa xamal ba nga doon géej yitteem jépp jëm ci yàlla ak jëmale ca jaami yàlla yi ay ngëneelam kenn mënu koo jéema takk karoot li ko yàlla tëbb mësu koo tëbb kenn dañuy fàtte sax ku yàlla mës tëbb ngëneel ndax rek gis li mu tëbb sëriñ bi xinaayatuhu ak yittewoom ak sonneem bi taalifi ci taalif xakka fa saxoon na xalaa taalimihi ci jàngaleem awalan ci njëlbeen kama qaddam naa nanu jiitale woon tumma baada dalika topp gannaaw loolee lamma tabayyana ba biree laxoo ñel ko qaboolun naasi nangu nit ñi nangub nit ñi li tawaalifihi ñeel ay taalifam wa xubbuhum ak seen sopp laxaa ñeel ay taalifam istaxala soxla woona bi tasniifi ci taalif wa tarakate mu bàyyi at taalima jàngale ga bi nafsihi ci boppam li ànnal aalima ngir naka aji xam ja afdalu la gën la ñal ko at tasniifu mooy taalif min at taalimi ci jàngale ida alima bu xamee ne ànn tawaalifahoo naka ay taalifam maqbulatun yu ñu nangu lañu inda tullaabil ilmi fa way sàkku ña xam-xam li ànn tasniifa ngir naka taalif ga abqaa moo gën a des min at taalimi ci jàngale li tooli baqaayihi ngir yàggug desam nga wala yabqa desut fànnun genn fànn min funuunil ulumi ci fànni xam-xam ya asharhiyati yi ko ju yoon asharhiyati illaa wa sannafa ndale mu taalif fii ci moom tasaanifa ay taalif hadidatan yi di way limu way bare mu ne day bëgg a wax nag ni sëñ bi yittewoo woon wàlluk taalif mooy taalif ngir yàlla mu ne ni ma la ko waxe woon lam jëlbeen woon mooy jàngale ñi sàkku xam-xam ñëw ci moom mu leen di jàngal ni ko waajuram daan defee doon ko def jamonoy waajuram gannaaw bi waajuram génne àdduna itam mu wéy ca jàngale moomee ab diir gannaaw bi nag bi mu gisee ne nit ñi taalif yi muy taalif yittewoo nañ ko lool xiir nañ ci lool mu daal di bàyyi jàngale moom ci boppam te jox ndigal ñeneen ñuy jàngale moom ci boppam nag muy taalif ndax nee nañu taalif moo gën jàngale ndax ni nga xam ni moom la taalif yi yàgg ci kaw suuf jëmmi njàngaleem wax rek kooka dégg ko dem daawu ni faral di mën a yàgg ci kaw suuf léegi nag bari na ay jumtukaay yoo xam ne tax na njàngale mi ci làmmiñ jumtukaay mën na koo téye di ko denc mu xaw a mën a yàggee ne di taalif yi yàggee mu daa jëmale yitteem nag kon ci taalif rek nga xam ne mboolem xeeti fànni xam-xam yu shariha yi fànn gu ci nekk rek taalif na ca loo xam ne gis na ne moom la ca waa jamonoom yittewoo ndax ndegam dund gi daa gàtt day seet la nga xam ne moo ci yitteel waa jamono buñ ko xamee rek mu day ab yóbbal mu daal leen taalifal luñ ca mën a jàpp axbarani xibaar na ma yow man ci ab bis ne ànd na lahu naka ñeel na ko sanaadiqa ay kees wala ay gaal
xaajidatan yu di way limu mashhonat yu duñ feesal min tasaanifihi ci ay taalifam faqat dong wa kaana nekkoon na laa yu birisu du génne mbaa du feeñal linnaas ñel nit ñi min tawaalifihi ci ay taalifam ilal qalila ndare aji néew wa yaatadiru te muy dogal ngànt an ibrasiha wali seenu feeñal bi ànd jullaha ci nak lépp ci ñoom asraarun ay mbóot la wa munaajaatun te ak diyaale la bay na foo digganteem maxa rabbihi ànd ak boroomam moom mi taalif mu ne sëñ mës na ma wax ne ma am na ay gaal yoo xam ne day dañoo fees dell te samay taalif rek laa ca def mu ne waaye sëñ bi taalif yu bare bari da ko daan làq noonee dawul nangu mu feeñ ndax danaa wax ne digganteem ak yàlla rek la ak digganteem ak yonante bi loola kon warisu koo feeñal wa aksaru ma li ëpp ci li nga xam ne sànn fa taalif na fii ci moom madhu rasulillahi mooy tag yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tumma tasawufu topp tasawuf tumma tawxiid topp tawxiid tumma fiqhu topp fiq tumma naxwu topp naxwu qaala wax na fii kitaabihi ci téeréem ba al musamma ba di biñ tuddee bi fatxil kaafi al baaqil mumiit fi sarfi tawajjuhi kulli mubaarisin yamuut la mastashhada ba mu sàkkoo seereloo bi xawli ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàkkoon dana nekk fi aaxiri zamaani ci mujjug jamono xubbaadun way jaamu juhaalun ñi di way réer wa xulamaaw ak way xam fussaaqu ñi di ay kàccoor mu ne wali haadal xadiisi ngir bile hadiis al sharif bi aji tedd saraftu walbatina ba'da makaatibi lenn ci samay taalif lenn ci samay mbind ilal xulumi jëm ci xeeti xam-xam yi ashar'iyat yi ko jóg yoon wa ba'daha walbati lenn seen ilal xulumi jëm ci xeeti xam-xam yi alxaqiqiyat yi ko jóg xaqiqa wa in kaanat ak doonte nekkoon na kulliyat yi sama lépp fi xidmati rasulillahi ci liggéeyal yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne li ëpp ci taalif sëñ bi moom ngi dellu ci tagg yonante bi ak liggéeyal ko loolu moo ëpp ci taalifam waaye nag li jaam yàlla yi soxlawoo taalif na ca dañ koy xewoon léegi lañ ca yittewoo muy ci wàllu fiq muy ci wàllu tasawuf muy ci wàllu tawxiid ba ci naxu sax jot na ci taalif téere bu siiw bu leer a leer bu ñu xam-xam muy saxaadatu tullaab ne sëñ bi ci boppam nee na li yonante bi waxoon ne buy demee ba ci mujjug jamono ñenn ñi dañuy jéem a jaamu yàlla waaye duñu xam ñenn ñi xam ba noppi nekk ay kàccoor duñ jëfe lañu xam sëñ bi ne loolu tax na dëgg la sama lépp dama ko jëmale ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu tax na nag sama yenn taalif yi ma jëmale leen ci jàngale shariha ak xaqiqa maanaam jàngale xam-xamu shariha bi nga xam ne ci la ñuy xamee ni ñu war a jëfi zahir yi ba noppi itam nag taalif ay taalif yoo xam ne day jëm ci wàllu xaqiqa mooy dama ci xamle nañuy sell la ci biir ba yàlla nangu la ñuy def ci zahir xam ne kon daal shariha ak xaqiqa mu lay tax jaam bi ma nekk boroomam ci jëfe ndigal yàlla ci zahir te la muy def dëppoo nam war a sell ci baatin yooyu yaar ne am na ay taalif yu ma ci jëmale ndax la yonante bi ne woon bu ñëwee mujjug jamono
day am ñu xër ci jaamu yàlla te duñu xam amit ñu xam ba noppi di ay kàccoor baadu muallafaatihi lii mooy lenn ci ay taalifam waxaa yëgal ne ana man addukura dinaa tudd lakañ yàlla maa la nga xam ne xadarani teewal na ma xadarani min asmaa tawaalifihi ci turi ay taalifam laxoo ñeel na ko kitaabun ab téere fii maddihi rasulillahi ci tag yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam yuqaalu def na wax laxoo ñeel ko nuuru daarayni wa waahidun ak benn boo xam ne yuqaalu lahu taysirul asir wa waahidun yuqaalu lahu adduru tamin wa waahidun yuqaalu lahu fathul ghaffar wa waahidun yuqaalu lahu bidayatul xidma wa waahidun yuqaalu lahu fawsul mutii wa waahidun yuqaalu lahu kanzul muhtadin wa waahidun yuqaalu lahu muqaddamatul xidma des na jàng itam muqaddimatul xidma wa waahidun yuqaalu lahu fathul badii wa waahidun yuqaalu lahu nuzhatul aashiq wa waahidun yuqaalu lahu jadbul quluub wa waahidun yuqaalu lahu saadatul muridin wa waahidun yuqaalu lahu sullamul wusuul wa waahidun yuqaalu lahu al mashrabu saafi wa waahidun yuqaalu lahu fathul fattaax wa waahidun yuqaalu lahu fathul mukarrim wa waahidun yuqaalu lahu jazmul quluub kullu waahidin benn bu ne min haadihi l kutubi ci lay téere kitaabun ab téere la mustaqilun bi aji taxaw ak boppam wala nga ne bi aji temm bi nafsihi ak boppam fi madhi nabi ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu xayral qasaid yi lu bokkut qasaid ya allati ya nga xam ne laa tuxsa deefu leen mën a takk wal maqaati ak dog ya maa ànd ni ànd ak naka man lam ab tali yëruma ala xushri kutubihi ci asakay ay téeréem fi madhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne bu dee ci wàllu lim tagg yonante bi moom dafa bari lool am na ci yoo xam ne jàpp naa seeni turte fàttewuma ko nuuru daaray nekk tey shirul xasirat ak duru saminat ak yi mu ci teg te lim ko lim ba mu xaw a bari yooyu yëpp moomu ci bari mool nañu leen siiw nañu ba mu des nag lu mel ne nuzhatul xaashiq moom biñ ko tàmbalee moom mel ne ni yàggut moom daa mel ne mawaahibun naafi' mel ne kon da koo njëkkoon a taalif dellu ko yeesal nag tudde ko mawaahibun naafi' ba tey jasmul quluub muy jiim ak rajayn muy firi dogu xol ya dogu maanaam wala yéeney xol ya moom mel na ne bariwul ku ko mas a gis li ko jiitu muy fathul mukarrim xëy na daa jublu futuuxul mukarrim fi am daaxil mukarram wala mu jublu boog weneen taalif ba tey mu ne téere yi mu la wax yépp bu ci nekk téere bu mu ràññal la moom ci boppam xàmmee ko mu aju ci tagg yonante bi te bokkute yeneen xasida ak dog yu bari yi nga xamee ne mi ngi aju ci tagg yonante beeg liggéeyal ko te mu ne man sax ca dëgg-dëgg li mu bind ci tagg yonante bi moom mën naa ne asaka ja sax xawma ko musuma koy gis wa qaala xafidahullah fi kitaabihi ci téeréem ba al musamma ba di buñ tuddee jaza ash-shakuri alxatuuf fi jawaabi abdil latif kitaabun ab téere la dakara ba tudd na fii ci moom baada axbaarihi lenn ci ay xibaaram fi hijrati ca gàddaay ga mbaa ca tukki ba al madkurati ba di buñ tudd xablu ci ak jëkk ne wa fii tilkal jasirati ca boobee dun allaftu laa taalife
al muqaddamatayni ñaari muqaddamatu ya man na al muqaddamatayni man na al muqaddimatayni fi salaati ci julli ala nabil amin alayhi yàlla doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoom wa sahbi ak ay sahabaam salaama man teral ak jàmmi yàlla mi nga xam ne kafaañi fegal na ma kulla man képp koo xam ne yoon kër dana weddi wa yaminu te muy fen ihdaahuma benn ci ñoom ñaar muqaddamatu nasri mooy muqaddama nasar ba fi salaati ci julli xalaa man ci ka nga xam ne jaada tabe na lii ñeel ma bil kusri ci lu bari wal uxra ba ca des muqaddamatu nazmi mooy muqaddama way ba fi salaati ci julli xalaa man ci ka nga xam ne amarani digal na ma bil gazmi ci wann mer wa kullu waahidin benn bu ne min huma ci ñoom ñaar fawqa dalaa'ilul xayraat nekk na ci kaw dalaa'ilul xayraat xalaamu allifiya yàlla nekk ci aji taalif dalaa'ilul xayraat ridwaanu man ngërëmul yàlla mi nga xam ne jaara tabina lii ñeel ma bil mayraati ci ay xont wala nga ne ci ay may mu ne sëñ bi wax na ci gisaaw shakur bu nga xam ne da ci doon tontu Abdou Latif ma ko doon laaj mbirum tukkeem boobu mu bind nag gisaaw shakur di ko wax fa tukki ba tàmbalee fa mu yem mu ne wax na ca ne am na dun boo xam ne ba mu fa àggee fa la taalife ñaari muqaddamatu yoo xam ne benn bi weesar la benn bi way la te mu ne benn bu ci nekk moo féete kaw dalaa'ilul xayraat boobu nga xam ne mag ñi miinoon nañ ko ba léegi sax ñu ngi koy mool ñenn ñi ba tey ñu ngi koy jëfandikoo waqaala te mu wax ba'da zalika wa fii tilka sinina ci yooye at alxamsi yi juróom allati ya nga xam ne surtout mujj naa bihaa ci ñoom ka shamsi mel ni ab jant hustu laa laqe mooy laa amee almawaahiba mayya alladuniyaati yey ko jóg yàlla bi jaahil qaa'ili ci daraja aji wax ja ne innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya wa fiihaa te ci juróomi at yooyee allaftu laa taalife kitaaban ab téere la muy sbaq boobu ma si fute jiitu ilahi jëm ci moom fil ijaabati ci lijaaba wal barakaati ak i barke bi faydi man ci bëbbug mayub yàlla mi nga xam ne kafaani fegal na ma jiwaaral mushrikiina dëkkaaleeg yéefar yu góor ya wal mushrikaati ak way bokkaale yu jigéen ñi mooy yéefar yu jigéen ñi rek wa fi dalikal kitaab yi nekk na ci boobee téere min al xaajaay bi ci ay kiimtaan al ilahiyat yi ko jóg yàlla maa loo xam ne yu addi dana àggale kulla munkirin jëpp aji weddi ilal isdijaari jëm ci jàjju wa sukkooti ak noppi fa innahu naka moom zaadahu dolli na ko allahu yàlla tabaraka wa taala siyaanatan ak ñoŋal min xazaini dil mulki ci màngasiini boroom ngóor gu feeñ ga wal malakooti ak ngóor gu nëbbu ga waqad jamaatu te dajale naa fii ci moom jihaadal mujaahidiina jihaatuk mboole way jihaad ña al mudawixiina ña di way toroxal li ahdaa illaahi ñeel noonu yàlla ya taxalaa al jaahidiina ña di way weddi wa jamaatu te ma dajale fii ci moom dikra zaakiriina tudduk way tudd ñu yàlla al mufhimiina ña di way wedamloo lil munkiriina ñeel way weddi ña wal kaafiriina ak way weddi ña ba tey waxad jamaat dajale naa fii ci moom aydan ba tey shukra jamihi shaakiriina cantug mboolem way sant ña al mardiyiina ña di ñu gërëm xindaman fa yàlla ma nga xam ne yeji si dana fay ashaakiriina way sant ña wa fii nekk na ca maa loo xam ne la misbaq ma sifute jiitu ilahi jëm ci moom min anwaa al badihi ci xeeti badiya mimma ca la nga xam ne yow day dana gërëmloo alhaadiya aji jubal ja alwaahiba kay aji maye ashakwara kadib santaakon albadiha ki aji fent mbindeef
wa fihi nak na ca maa loo xam ne lam yusbaq masifuta jiitu ilayhi jëm ci moom min am daaxi nabi ci tagg yonante bi ar rasul kay ndawul yàlla allasi ka nga xam ne xidmatuhu ak liggéeyalam xaadat wa mat na ilayhi jëme ci man mux ji la kulli suulin aj ruslu gépp pajug aajo sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak kama jaara na mu tabee lii ñeel ma sallallahu taala alayhi wa sallam bi maa ci loo xam ne lam yusharak masifuta bokkaale fii ci moom wa fii nekk na ca maa loo xam ne lam yusbaq masifuta jiitu ilayhi jëm ci moom min al wadaxi ca tërg al arab yi kay ko jug arab allasi ga nga xam ne laa yusmaxu defu ko dégg min xayri man ci kudul koo xam ne rabaxa nàmp na min nisaa'il arab yi ci jigéeni arab wa dalika loolee kulluhu léppam min barakaati man ngi tukkee ci barake ka nga xam ne yaqdi dana faje bi ci moom allahu yàlla taxala kawe na kulla arabin jëpp aajo li ma ñeel koo xam ne tawajjaha jublu na bii ak moom maanaam bii ànd ak moom ilayhi jëm ci moom alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man teral ak jàmm yàlla mi nga xam ne yafal day def maa yurid la mu namu woote moom allasi mooy ka nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma kama kafaani na ma fegale kulla seytaan bépp seytaane marid bi aji fetteerlu wa fi dalika kitaabi ca boobee téere ataani la ma joxe allahu yàlla tabaraka wa taala alkitaaba alquran kama maxaana mu fare xan yi walis ma kulla ma lépp loo xam ne taqaddama jiitu woon na fiyee ci man mimma ci loo xam ne mimma yajuru dana ñoddee ila adan jëm ci lor wa itaabin ak yaraange wa fi dalika kitaabi ca boobee téere saarat la mujje lii ñeel ma al ayaamu bisi wa shuhur ak weer yi kal ashxaas yi mel ni ay jëmm bi fadli man ci ngëneelul yàlla mi nga xam ne yamoon mu dana xéewle xalaaman ca ka nga xam ne incha dana ko soob min xibaadihi ci ay jaamam bil ixtisaas ci jago wala ci ngëneel wa fi daalika kitaabi ca boobee téere faaraqtu laa teqalikoog faaraqtu aada allahi noonu yàlla yi tabaraka wa taala baatinan ci biir maxa kaw ni ànd sama nekk maaxu ànd ak ñoom zahiran ci biti bi jasadi ak sama yaram ba inante aji facc an walis ñoom bi qalbi ak sama xol qaatilante aji sax intaha minhu bi lafzi mu ne boo delloo ci téere boobu di jasaawu shakoor sëñ bi am na fu wax ne dun boobee mu yàgg lool ba am fa juróomi at fa la mujjee mel ni ab jant tiim léppi àdduna ngëneelam tas fépp mel ni rek ni jant bi àggee fu ne dun boobu nee nañu mooy lambar na ndax dañ ko yóbbu ba mu àgg Libreville muy capital ba moom yàggu fa waaye nag lambar na googu moom la yàgg lool ba am fa juróomi at yooyu mu wax mu ne ci dun boobeeg at yooyu ci la ma yàlla maye xeeti may yi nga xam ne moo koy jagleelu ko soob rek waaye du lu ñuy fàggu te lépp mi ma ko maye ci daraja yi ki wax ne innamal a'malu binniyaat maanaam mboolem xeeti jëf yi ñu ngi takku ci yéene bu yéene ja sellee jëf ja dal di rëy fa yàlla bu yéene ja sellul nag du tollu nenn fa yàlla mu ne ci juróomi at yooyee la ma yàlla may ma taalif téere boo xam ne li mu ëmb ci xeeti barke ak lijaaba yàlla mosu koo def ci beneen téere ba tey ci téere boobu ci la yàlla def ay xeeti kiimtaani boppam yoo xam ne lu waay mën a weddi doo def lu may ne pat te jaaju deltu gannaaw rek ndax yàlla ci boppam moo def kaaraangeem ci téere boobu kaaraange lu bàyyikoo ci ay mbàngasinam moom mi amee ngóor ga fés amee it ngóor ga làqoo ci gàttal sax ne mën naa ne téere boobu daal qad jamaatu fiihi jihaadal mujaahidiin wa jamaatu fiihi
ذكر الذاكرين وقد جمعت فيه أيضا شكر جميع الشاكرين ne mën naa ne ci gàttal téere boobu dajale naa ci mboolem jihaaduk way jihaad ña dajale naa ci mboolem tudd yàlla koy tudd ñu yàlla dajale naa ci itam cantuk way cant ñëpp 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 te li téere bi ëmb ci xeeti luy rafetal wax def ko muy wax ju yéemoo yéemu yàlla mësu koo def ci beneen téere la ma ci andi itam ci xeeti tagg yonante bi àgg na ci dayo boo xam ne kenn mësta andi lu na mel te na mu rafet ci tëralinu arab mëseefu ko dégge ci kenn ku may ko nàmpe ci jigéeni arab yi maanaam ku nàmp arab yu sell yu njëkk yaa njëkk ni ma tëralee téere ba ci làmmiñu arab daal rafet na rafetaay boo xam ne mëneefu koo dégge ci kenn ku may ku nàmp arab yu sell yaa sell yu njëkk yaa njëkk te mu ne loolu lépp nag daa bokk ci xeeti barke yi nga xam ne yàllaa koy defal ku ko soob ak kum bëgg a faj sa aajo ba tey mu ne ci téere boobu kat la ma yàlla maye alquran daal di may faral tàggale maag lépp lu mën a andi lor mbaa yaraange ci téere boobu itam la yàlla def bis yi ak weer yi ñu mel ne ay jëmm fi sama kanam ñëw di lonkonteeg man di takk ak man xarit loolu lépp nag mbaaxu yàlla ak ngëneelam la mu ne ci téere boobu sax la ma yàlla maye ma tàggoog noonu yàlla yi ci biir te ànd ak ñoom ci bitti sama jëmm nekk ñoom mel ne maa ngi nekk ñoom te ca dëgg-dëgg nekkuma ak ñoom yàlla ak gaay yàlla yu baax yi laa nekkal wala hoo ñeel na ko kitaabun ab téere yuqaalu boobu jox na wax la hoo ñeel ko fatxul wahaabil karim fi bismillahi irrahmani irrahim wa waaxidun yuqaalu lahu fatxul mannaan fi jawaabi abdirahman wa waaxidun yuqaalu lahu jaalibul istiqaama wa waaxidun yuqaalu lahu kawkabul munawwir wa waaxidun yuqaalu lahu tuxfatu niswaan fi taaxati irrahman wa waaxidun yuqaalu lahu fatxu zaahiri albaatin fi nasihati irraaxili walqaatin wa waaxidun yuqaalu lahu diiwaanu xaadimi nabiyi rasul fi dikri baadi ma qiida ilayhi min assuul mu ne sëñ bi am na téere bu mu taalif bu tudd fatxul wahaabil karim di ca wax njariñi bismillahi rahmaani rahim boobu moom tasaaroo na ku ko yittewoo sëñ bi wax na ci lu bare bari ci njariñi bismillahi rahmaani rahim mu ne am na bu tudd fatxul mannaan fi jawaabi abdirahman boobu siiw na mooy lam tontu woon sëñ abdirahman loo ndaam di ko ca dénk ñetti turi téere yim ci teg muy jaalibul istiqaama ak kawkabul munawwir ak tuxfatul niswaan fi taaxati rahman daa mel ne néewaana ñu gis leen mbaa nga dégg ku ne mas naa leen a gis bi ci topp ñu koy wax fatxu zahiril baatin fi nasihati raaxili wal qaatin moom ci wàllu pas-pas la tàmbalee ci alhamdu lillahi alladi jaxala nisaa shaqaiqa rijaal jàll nag ba àgg ci amma baadu fa hada kitaabun mubaarak yanfau bi idnillahi tabaraka wa taala jumlata nisaai wa rijaal wa sigaar wal kibaar
wéy waaye daa mel ne jotu ko woon a àggale mbaa lañ ci gis daal àggale ba ñëwut mu ne am na bu tudd diwaanu xaajimin nabiyi rasul fi dikri baadi ma qiida ilayhi min asul daa mel ne moom gisuñu ko baa boog daal mel ne bariwul ñu ko gis wa amma kutubu tawxiidi daal téere tawxiid yi fa min ha bokk na ca jazbatu sigaar wa mawaahibul quddus wa muqaddimatun fi tawxiidi wa aqsaami diin wa minha tazawudu shubbaan kitaabun ab téere la jamaxa ba boole na fii ci moom maa la nga xam ne woo moom almuraadu mooy la ñu namm wax wate moom almatloobu mooy la ñu sàkku mi maa ci la nga xam ne yajibu dana war xalal mukallafi ci mukallaf min ahkaamil fiqhi ci attey fiq wa tawxiidi wa tasawuf xalaa ahsani usluubin ci gën jaa rafeti ab usluub bi nazmin ci way yu shannifoo day takkal ab jaaro asmaaxa saamixiina noppi way dégg ña wa yuxbiru tamit xibaar wa yuxbiru almufliqiina way tépp ña mooy ñu mën a andi lu yéeme ci wax ni annahum naka ñoom xayru taamixiina duñu way xemem fii misli yi ci am kemam laa masiida amul lu ko mën a ëpp amul ndolleen xalaa xusni sabkihi ci rafetu ku réelam nga wa xudubati alvaasihi ak neexuk baatam ya bi ixtisaarin ànd ku gàttal maxa jam yi ànd ak dajaleem lima ñeen lépp loo xam ne yaa siiru dina mujj bi ci moom ak taalibu aji sàkku ci xam-xam das ci basaarin di boroom gis-gis bu leer di boroom ak xam gu leer wal nadkur nan tudd fanaa fii ab yaatan ay bayit minhu ci moom lit tabarruki ngir barkeeloo bi xaa ci bayit yooyu yaqulu ajazul barayal muftaqir ila ilahihil ganiyil muqtadir lu ko toppee nag ba indi ci lu tolloog juróom-ñetti bayit mu ne téere sëñ bi taalif ci wàllu tawxiid bokk na ci bi ñu wax jazbatu sigaar xan laibin li xidmatil muxtaar moom nag dane téere tawxiid la waaye sëñ bi da koo def ni mu baaxoo taalifale gone yeeg waxambaane yi ak lu bari ci ay taalifam ak ay ndénkaaneem mooy rek fexe ba téere ba ëmb ñetti xaaji diine yi muy al iman al islaam al ihsaan ba noppi tudde ko nag at tawxiid al fiqh at tasawuf mu ne bokk na ci téere tawxiid yim taalif mawaahibul quddus moom tawxiid kese la jàngale ndax da caa way wesar wa nga xamee ne moom la As-Sanusi defoon ñu koy wax ummul barahin wala alxaqidatu zuhra yu mu ci teg ne dafa tudd muqaddimatun mbaa muqaddamatun fi tawxiidi wa aqsaami diin mel ne xamuñu ab téeréem bu ràññiku boo xam ne noonu la tudd wa minha tasawudu shubbaan day mel ne daa bëgg a boole tasawudu shubbaan ci téere tawxiid yi waaye moom jot naa leeral ne téere la boo xam ne sëñ bi da caa boole yetti fànn yépp muy tawxiid fiq tasawuf te indee ko nag anam gu yéeme neexa dégg lool neexa xam lool leer nañ nga xam ne lu waay mën a taalif ak lu waay mën a wax xalaatu laa andi lu ni mel te dëgg-dëgg daal na nga xam ne moom la ko tëgge ak na baat ya neexe ak na mu gàtte moom mu su caa yokk dara te dëgg-dëgg daal ku wut xam-xam bu ko jàngee te dégg ko bu baax a baax dana ca amee leeru xol amee ci dégg koo xam ne gu yéeme la mu ne sax kon naa la andil ay bayt yu bokk ci téere boobu di tasawudu shubbaan ndax rek nu barkeeloo ko ci téere boobu mooy li ma tàmbali woon wax léegi
ba wax ci wenn bayit te dem na ba andi ci juróom-ñett wala hoo ñeel na ko min kutubil fiqhi ci téeri fiq aydan ba tey maxaaliqu niiraan wa kitaabun yuqaalu lahu zaadu dawi taallum wa waaxidun yuqaalu lahu silaahu ahlil xawf dane maxaaliqu niiraan bokk na ci yi sëñ bi taalif ci wàllu fiq waaye maxaaliqu niiraan bi nga xam nun moom lan miin moom ci wàllu tasawuf la mool nañ ko daañu ko faral a jàng ci daara yi taalibe yi mu ne it bokk na ci téere sëñ bi taalif ci fiq zaadu zawit taxallum ba tey boobu noonu biñ ci xam sëñ bi da cee wax rek soññaate ci sàkku xam-xam ak teggi ni nga xam ne kuy sàkku xam-xam moom la war a amee moom bari na lool mool nañ ko ñu tudde ko zaadu zawit taallum li rabbihim wa raaxatul muallim mu ne itam silaahu ahlil xawfi te muy firi ngànnaayal ñuy ragal ngànnaayal ñoom tiitaange téere bi tudd noonu daa bokk ci téere sëñ bi taalif ci fiq boobu itam mel na ne bariwul ñu ko gis wala hoo ñeel na ko fit tasawuf ci tasawuf kitaabun ab téere yuqaalu bu def na wax la hoo ñeel ko masaalikul jinaan wa waahidun yuqaalu lahu silkul jawaahir wala hoo ñeel na ko fil adabi ci wàllu teggiin waahidun yuqaalu lahu naxju qadaa'il xaaj ci wàllu tasawuf ne sëñ bi taalif na ci masaalikul jinaan moom téere bu yaatoo yaatu la bu yàgg jàng ci daara yi ci réew mi yàgg nañ ko mool itam mu ne itam bokk na ci téere tasawuf yi sëñ bi taalif silkul jawaahir silku moom xawuta nuru lool wàllu tasawuf doonte bu dee ci wàllu maanaa ëmb na ca lu bare bare mooy rek silku bi nga miin sëñ bi def ko ñaari xaaj xaaj jokk bi di tudd mbiri àdduna xaaj ñaaral bay tudd mbiri alaaxira ak yi ci ajum mu ne am na téere bu mu taalif ci wàllu teggi nag yar ak jikko ju rafet ba tey mooy ba ñu miin rek naxju qadaa'il xaaj wa amma sharhu al mawjudu fi lkitaabi matbu'an fa laysa li cheikhi albatta bal huwa الكتاب المنظور الذي قام بنظمه فتنبه وله ñeel na ko fi naxwi ci naxu kitaabun ab téere yuqaal boobu def na wax la hoo ñeel ko fawzul mubtadi wa atlaxani yëral na ma maanaam wan na ma rek yow man ab bis ala kitaabin ci ab téere la hoo ñeel ko fi naxwi ci naxu urjoosatin boo xam ne rajas la alayha boobu nekk na ca moom sharhum sara muxtasar bu di buñ gàttal lam yura bopp mu sifuta gis misluha am kemam wa faxalata mu def fiiha ca moom maa loo xam ne la misbaq mu sifuta jiitu ilayhi jëm ci moom li àndoxoo ngir naka moom istalzama warlu na an laa yatiye mu bañ a dikkee fiiha ca moom bi shaahidin ci seen seere min gayril quraani wal xadiis wa haadaate lii mahtada mësta gindiku ilayhi jëm ci moom musannifun jenn aji taalif qablahu ci ak jëkkam mu ne ci wàllu naxu sëñ bi taalif na ci téere bu tudd fawsul mubtadi texeg aji tàmbali daa mel ne téere bi ngis mu tudd fawsul mubtadi mook saxaadatu tullaab bi nga xam ne moom lañ miin rek benn lañ daa mel sëñ bi da ko njëkk a taalif tudde ko fawsul mubtadi mu dellu ko taalifaat nag def ca ay xeeti soppi yoo xam ne amutoon ca fawsu tudd nag téere bi saxaadatu tullaab mu ne sëñ mes na maa wan nag téere bu mu taalif ci naxu boo xam ne da koo daaju rajas def ca
sara bu gàtt gàtt mu ne waaye mën naa ne téere boobu daal monsieur fi gis bu ni mel ndax da caa warlu lim ci indi ci xeeti misaal ak seere yu seere la muy wax lépp day bokk ci alquran hadis du ci indi menn misaal moo xam ni bokkul ci alquran ak hadis loolu nag nee na moom rek la mas a gis ku ko def mas a gis keneen koo xam ne def na ko wa min kutubihi bokk na ci ay téeréem fi zuhdi ci wàlluk dëddu wal wa'zi ak waare wal i'raadi ak dëddu ani dunya walis aduna wan nasihati ak laabire wa tawassul ak jottaliku sahaadatul muridin wa silsilatul qaadiriyi wa tuhfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin wa sullamul janna wa majma'un nuurayni fi fawaa'idi daarayni wa ilhaamul waduud wa mawaahibul mannaan wa minanul baaqil qadiim fi mu'jizaatir raaqil maxduum wa mawaahibul baaqi wa fathul badii' wa nadmu asmaa'illaahil husnaa wa nadmu asmaa'i man xadara badran maanaam way turi ku fekke woon badar mu ne bokk na ci téere yi sëñ bi taalif ci wàllu dëddu àdduna ak xeeti waaraate ak xeeti laabire ak jotlikoo ci yonante beeg gaa yu baax yeeg lépp lu ñuy jotlikoo téere yi mu tudd tàmbalee ci sahaadatul muridin waaye daa mel ne biñ gën a miin daal mooy sahaadatul muridin fi am daaxi xayril mursalin te boobu ñu bari gis nañ ñu mool ko waaye téere bi tudd rek sahaadatul muridin kese yam ci mel na ne bariwul ñu ko gis bi mu ci teg muy silsilatul qaadiri yi moom dañ koy ëpp tudde as silsilatu al qaadiriyatu suñ bi da caa way sëriñi wirdu xaadir woowu nañu tegaloo tuhfatul mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin moom ay moolam bari na lool bari na itam ñu koy jàng moom tudd na ci ay turi yonanteeg ay malaakaak saxaaba yeeg gaa yu baax daal moom ñu bari miin nañ ko sullamul janna bi mu ci teg mel na ne bariwul ñu ko gis majma'un nuurayni fi fawaa'idi daarayni moom siiw na lool yàgg nañ koo mool mu bari ay njariñ lool ilhaamul waduud fi jawaabi mahmud moom itam mool nañ ko ci la sëñ bi doon dénk sëñ mahmud mbegare nee nañu mawaahibul mannaan way la sëñ bi leeral na ca xam-xam nu mu amee njariñ ak xam-xam doon ñaari xaaj zahir ak baatin mbaa nga ne shariha ak xaqiqa leeral ca ba tey niñ war a góorgóorloo ci boole yooyu yaar muy zahir ak baatin mbaa nga ne shariha ak xaqiqa bim ci teg muy minanul baaqil qadim fi mu'jizatir raaqil maxdum moom bari na ay mool mawaahibul baaqi boobu nag mel ne moom bariwut ñu ko gis fathul badi itam mel ne ba nga déggoon ñu wax ko ci gannaaw rek moom nañ ca gën a xam lim ne nag nazmu asmaa'illahil husna moom daa bari lool fu sëñ bi indi turi yàlla yi woy leen am na nag wayu gàtt woo xam ne turi yàlla yi rek la ca boole noonu mel ne bëreegul ay mool lool lool waaye tàmbali nañ ko mool ci gannaaw li gannaaw taxul daal xëy na mu tasaaroo noonu waaye am na moom tur yàlla yi rek moo ci nekk xam ne boo bëggee mokkal tur yàlla yooyu mokkal way wow di daal di doon tawfiix ci yow doon xéewal ci yow bi mu mujj wax nag muy way wi mu boole turi waa badar yi ña fekk woon badar moom itam mool nañ ko
bari na lool tasaaroo na bu yàgg yàgg hada lii maa qillati ma ànd ak ñëwug la nga xam ne aarifu danaa ko xam min asmaa'i kutubihi ci turi téeréem ya alxadimati nadairi ya di way ñàkk ay moroom allati ya nga xam ne yahtadi dana gindikoo bi mutalaxatihaa ci seen gu yër kullu xaayirin jëpp aji gëlam fa huwa moom suyootiyu zamanihi mooy suyootiyum jamonoom adfa yàlla na doole lël doole jotal allahu yàlla ali ci moom sitra xizzihi satiris tedd ngaam wa amaanihi ak kóoluteem wa akbata te yàlla na doole nërmee la ko toroxal xaasidahoo aji añaaneem wa axjalahoo te mu rusloo ko wa xajjala te mu gaawe alayhi ci kookee koy añaanee ko bañ xat fahoo dee xam nga wa ajjalahoo te mu dolli ko fee desal dolli ko fee yàggal moom sëriñ bi wa ajjalahoo mu ne li ma wax nag ci ay taalifam moom xëy na nga jàpp ne daa bari waaye man li ma xam ci ay turi téeréem ba mën ko indi dafa néew lool boo koy tëkkaleeg na téere yi toll di ca doon dara man nga ne sax sëñ bi daal dañuy fàttali al imaamu Suyuutiyu ca nam bare woon ay taalif moom Suyuutiyu ca ay jamonoom ni sëñ bi ràññu ko ci bari ay taalif ràññu ko ca lool ci jamonoom dañuy fàttali rek na Suyuutiyu meloon ci jamonoom ci bari ay taalif mu ñaanal sëñ bi nag yàlla yokk ko teraanga yokk ko mucc ak jàmm gën ko fi yàggal te nag gën a toroxal ab noonam gën